Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw ba ñu santee suñu borom subhanahu wa taala julli ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu xaq di leen baal xaq di ñaan suñu borom boo leen jégal ci baaxub Serigne Touba di jiital ci ñëw bi Cheikh Mahamadul Muntaqa di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ko te kattanal ko ba yéene jim am ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom defe ko lu kawe njort ba mu àggale mboolem naal yëpp di ko ñaanal mboolem ñabatu Serigne Touba gi yëpp di ñaan mboolem ñun taalib yëpp ñu ànd ak moom ci liggéey boobu lépp sotti ci baaxul Serigne Touba a dellu di sant suñu borom subhanahu wa taala ci tawfeex gi ñu tawfeexale ban mën a teewaat ci jotaay bi muy bis bi nga xam ne moom lañ jagleel suñu mbokk ya nga xam ne ñoo ñu jiitu barsàqal Muhammadiya di ñaan suñu borom dolli leen ak njëggal ak yërmandeem bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di sant bu baax a baax nag ci turu daayira sopp Cheikh Mouhamadou Fadal ñi sant bu baax a baax sant goo xam ne mi ngi tàmbalee ci suñu wayjur yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ndax niñ koy faral di waxe saa su ne am nañ wayjur yoo xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi te saa su nekk fu mu gëstoo gis leen ñu gunge njaboot gi ba booy xool am na ci ñoo xam ne danañ teew daayira ñoo seeni sët ñoo fay bokk teewandoo moo xam moo xam ne muy lu am solo loo xam ne nii bu leen neexoon ñoom dem retraite te teewul dañuy teew ànd ak seeni sët nekk ci basan daayira bi kon ñooñ lañuy njëkk a sant bu baax a baax di leen ñaanal it suñu borom doon leen fee bàyyi ñu yàgg lool ci baaxu Serigne Touba ba leen yéene liggéey Serigne Touba suñu borom defe ko lu kawe njort di sant bu baax a baax it mbooleem képp koo xam ne nii yaa ngi ci tund Daaru Minam bii rawatina koñ bii di koñu Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax dox dëgg yàlla bis bi ñu ko jàppee di ko waajal ne dañ koy def mooy bis boo xam ne dañ ciy ñaanal way dawli yi mees na ne képp kuñ ko wax rek da ngay mel ni yow sax yaa ko gën a bëgg waa daayira bi nga xam ne ñoo ko nësër di ko def koñ bi yëpp fu ñu fi dugg ne leen dañoo am bis boo xam ne dañ koy taxawal ngir ñaanal ci way dawli yi day mel ni ñoom ñoo ñu gën a bëgg bis bi gën ñu ci am yéene te loolu it firnde la ndax mooy ku ci nekk ñii feeñal nañ ci seen yéene yoo xam ne jëf la ñii feeñal ci seen yéene yoo xam ne wax la ñii jël seen alal jox ko waa daayira bi ak seeni matériel yëpp ngir bis bi jag kon cant googu ci turu daayira sopp Cheikh Mouhamadou Fadal ñu ngi sant waa koñ bi yëpp wax dëgg yàlla amuñu seen ak pay xanaa di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ji liggéey bi làqal ñu ko fa yàq yëggut te yool boobu mu jotale ko ci aji way dawli yëpp te ñun ñi nga xam ne ñoo koy taxawee suñu borom dimbali ñu kàttanal ñu ban yàgg koo taxawee ay at yàggu lool ci baaxu Cheikh Mouhamadou Fadal ñuy sant bu baax a baax it ni ko jëwriñ waxee léegi suñu mbokk daayira yi nga xam ne ñoo fi teew jëwriñ lim na leen léegi daanaka du jar limaat rawatina nag suñu mbokki dëkkandoo yi di nooru daare ni nga xam ne ni mu ko waxee woon kóllëre gi yàgg na lool wax dëgg yàlla te yéene ji ak pas-pas bi wane na ko kon ñu ngi feddali suñu ànd ak yéen di feddali kóllëre gi bu baax a baax tey ñaan Serigne Touba teel ñu ko laqal ñu ko fa yàqeegul ci baaxub Serigne Touba ci noonu it lañ koy defee ci daayira yi nga xam ne ñoom lañ bokkal biir Daaru Minam yëpp ndax wax dëgg yàlla ku ci nekk bu daayira sopp Cheikh Mouhamadou Fadal soxlaa da ngay teew feeñal ci sa yéene ak sa bëgg-bëgg ak sa pas-pas ak sa doole yëpp ñu àndandoo ko ngir liggéey Serigne Touba kon cant daal mënut a weesu cant ñu ngi sant mbooloom yëpp ku dégg sa tur ak ku déggul sa tur yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaan suñu borom subhanahu wa taala liggéey bi yal na ko suñu borom nangu te làqal ñu ko fa yàq yëggut jotale ko aji way dawli yëpp suñu borom dolli leen a njëggal ak yërmandeem ci daraja Serigne Touba ci loolu ni ko jëwriñ waxe léegi nga xam ne dafa am mbokki taalibe yoo xam ne
dañoo ànd nag ñoom liggéey bi te suñ borom dogal ñi jiitu ji ndax duñ ci tàmbalee ku ci mel ni suñu baay Cheikh Fall wax dëgg yàlla daayira buñ ko daa daayira këram day yëkkati alalam di ñu jox boole ci di ñu soññ ngir ñi gën a taxawal lii ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Touba kon buñ tuddee mag ñi manes na ne moom lañ ciy jiital di ñaan suñu borom dolli ko jégal ak yërmandeem ci darajaay Serigne Touba ci kaw loolu dugalaa leen ci bépp mag moo xam ne nii yaa ngi woon ci koñ bi ndax ñoo bokk ab taxawaay boo xam ne moom lañ taxawoon ci biir daayira bi donte nekk nañ ay mag ñoo xam ne mënuñu woon teew ci daayira bi waaye seeni tuut tànk seeni doom ñoom ñëpp ñu ci bari bokkoon nañ ci liggéey bi di teew ñu yëkkati seen alal di leen joxe ñi ciy ñëw ci noonu suñ mbokki soxna yi buñ ci tuddee soxna Ndey Fat Thiam ak ku mel ni soxna Salimatu Touré yàlla na leen suñu borom doole yërëm ak mbooleem ñëpp rek ci soxna yooyu yàlla na leen suñu borom doole yërëm ñoom itam wax dëgg yàlla taxawaay bi ñu ci taxawoon tax na ñooy itam duñ leen fàtte mukk ci ñaan insha allahu rabbi buñ dikkee suñ mbokki góor ñi mu mel ni sëñ Makhtar Diop yaakaar naa buñ ko tuddee rek xool tooy ndax wax dëgg yàlla mel na ni liñ ko séddee woon ci daayira bi moo ko doon doxal dafa am solo lool mu jëm ci xasida Serigne Touba yi mu taxawaay ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo lool la woon xanaa li ñuy jooy rek ci moom ndax saan mooy gàttu fan ndax dafa nekkoon gone gu teel a sotti goo xam ne dafa bëggoon xasida yi lool kon ni ko waxee rek mu ngi suñu rakk jooju ndeysaan di suñu doom di si lépp da sàggale waaw jërëjëf mbokk yi xam naa dañuy tuubaat bu baax comme ni ko foofu suñu xalil jaañ toll rek muy tuut tànk boo xam ne yaakaar naa ne ab taxawaayam ci daara ji kenn du ko nattable commission bi mu bokkoon nag muy commission culture mooy lépp lu jëm ci wàllum njàng bi waaye lépp lu jëm ci lu baax lu nit di def mu doon membre boo xam ne nag wax dëgg yàlla ab taxawaayam kenn nattaliwu ko yaakaar naa ne bisu tey bii bu fekkoon suñu borom dogal ne wuutewu ko woon tey jii kon lu jëm ci wàllum durus mi moom mooy ki koy jiite ndax yaakaar naa ne moom moo ko jiite wal ba ko tamit lu jëm ci wàllu kuréel gi daayira bi am moom mooy taxawu tout tànk yi kon mbokk yi jëmm jooju moom yaakaar naa ne daayira Sopp Sëñ Fallu du ko mas a fàtte benn yoon xam naa liñ ko desee mooy di ko ñaanal rek suñu borom dolli ko yërmande waaye dolli ko njëggal waaye xasida Sëñ Tuubaa yi mbëggeel gi nga xam ne amoon na ko ci yàlla na ko yàlla suñu borom dogal muy wéttalam ba keroog bis penc wax dëgg yàlla comme ni ko suñu xaarim waxe rek ndaw la loo xam ne ñun ñi si ñun kenn si ñun mos ko gis ci ay caaxaan foo ko gisee bañ na ko sax boo dundul nit ku dëggu dëgg xëy na doo mën a nekk ak moom ndaw la teel a sotti daal la moom lañ mën a wax kon ñu koy ñaanal bu baax a baax suñu borom dolli yërmandeem dolli ak njéggalam waaye di fàttali ko tamit soxna Ndey Fat Diop moom tamit ci membre yi la bokk doon membre bu am pëseef waaye doon membre boo xam ne bu am taxawaay la ci liggéey bi moom tamit comme niñ ko waxee ci Sëñ Matar rek suñu borom dafa dogaloon moom tamit mu jiite woon soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi waaye lépp luñ masaane yëkkati ba ci bisu way daw lii bii nga xam ne moom lañu commencé nga xam ne bii mooy ñetteel bi yoon yaakaar naa ne taxawaayam kenn nattabliwu ko moom tamit soxna Ndey Fat Dieng jëfam ci liggéey bi kon dañ koy ñaanal bu baax a baax suñu borom moom tamit dolli ko yërmande waaye dolli ko njéggal di ñaanal mboolem way daw lii yépp rek suñu borom yërëm leen te jéggal leen xam naa dañuy woye li des si liggéey bi rek di jox sëriñ Seexuna joxaale mu àggale di des si liggéey bi kon seen Seexuna foo nekk rek man ngaa jege si jataay bi sëñ Seexuna bismillah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه وموالاه واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wa daayiratu Sopp Sëñ Fadal am leen di nuyu bu baax di leen
ziyaara jël nuyoo bi ak ziyaara bi def ko ci loxo suñu mbokk mu baax mi Sëñ Xaadim Jaañ jot leen ñu ko mboolem waa daayira bi mi ngi nuyu mboolem dawaayir yi fi teew yépp rek xam naa bu ñu ci tuddee suñu mbokk yu baax yële waa lijal bi kulli xayr bi dinañ yóbbaale mboolem dawaayir yi fi teew yépp rek di nuyu suñu wajur yi da ko jël xol yaa aadal yaa adama jum jot lu ñu ko waa kon bi yépp bàyyiwuñ kenn di am mbégte rek àndaat ak yéen ci jataay bi nga xam ne noo ko àndoon daaw di ñaan suñ boroom nu ànd ko at yu bare bari te ñu ngi ciy ñaanal muy way dawlu yi suñ boroom nangu ñaan yi te jotale leen ci jataay bi nag dañoo waxoon ne ñu tënk ko ci ñaari tomb bu njëkk bi day jëm ci solos ñaanal way dawlu yi tombum ñaareel bi jëm ci ndaw taxawaayu ndaw rawatina ni ñu gisee léegi mu xew ci teel a bëgg fës gi teel a bëgg réussir ba tax ngay dugg ci loo xam ne waroo ci woon a dugg ba muy jur ay musiba yu rëy rëy bu dee tomb bu njëkk bi nag dañ koy tënk rek muy solos ñaanal way dawlu yi da loo xam ne warteef la ci ab jullit bu mën a doon bu àndeek moroom jullitam ci kaw suuf ba yàlla dogal mu jiitu ko li mu ko deseel li ci gën a rëy mooy di ko ñaanal gis nañ suñ boroom tabaaraka wa taala ci alxuraanul karim mu tagg saxaabatul kiram walladina tabawwa'u ddaara wal iimaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma uutu wa yusirruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun waaye ci mujj ga daa wax ne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwaanina alladina sabaquuna bil iimaan wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim tagg saxaaba yi ne ñoom day dañoo bëggante woon ci seen biir ba ko ci masaa am lenn danga koy nangoo jox say moroom te toog daan ne ñoom suñ boroom fegal na leen nayoog bakkan te ko suñ boroom fegal nayoog bakkan bokk nga ci way te xëy daan ne ak ñi nga xam ne nag ñëw nañ seen ginnaaw di wax ne yow yàlla ñu jéggal waaye yàlla nga jéggal ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon ci gëm yàlla kon suñ moom tagg na ñi nga xam ne dañuy ñaanal seeni way dawlu di leen bàyyi xel te ñaanal googu ñu leen ñaanal mbokk yi waxoon naa fii daaw ne bor la boo xam ne danga koy leble ñu di la ko fay dégg naa fi ay tur léegi bi sëñ Xaadim mi di wax léegi ak mbokk mi doon wax xañ na tur yooyee daaw bu ñu toggee fii ñu ngi fi woon xañ na bi ñuy ñaanal way dawlu yi daaw ñu ngi ko doon def ànd koog noonu ren jii ñoom la ñuy ñaanal xamuñ déwén ndax noonu lay doon wala kan lay doon kon mbokk yi arab yi nee na kama tadiinu tudaan loolu leble loolu lañ lay fay ñu xam ne doomu aadama ci àdduna lu mu fi yàgg-yàgg bis day jot ñu tàgge ko Kaabu moo ko waxoon moo ne kullu bnu unsa wa in taalat salaamatuhu yowman ala xaalatin hadbau mahmul képp ku jigéen jur loo fi yàgg-yàgg bis day jot ñu teg la ci jàtt bis day jot ñu teg la ca jàtt te di fàttaliku ñooñee dana la yóbbee nga góorgóorlu am naa nijaay ju baax duñ daana wax si Abdurahmaan Joxaan daana wax ne ku xamul li la dese da ngay góorgóorlu ci fi nga toll la la koy may nag mooy nga xalaat ne yow mii fii nga nekk sa xoo fi da nga fiy jógee la lay may nga xalaat ko nag mooy ngay fàttaliku ñooñee sëñ bi nee na wal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa baxtatan yaati wa ma anhu mafa faatu moo gën a jege doomu aadama ndax xamoo kañ lay ñëw gis nañ fi ba tàyyi ku ndékkee ba suur avant yor jot mu wàccub liggéey gis nañ fi ba tàyyi ku tëdd guddi ci lalam bi muy tudd dara jotu ko fa njeewul fekk mu wàccub liggéey
gis nañ koy lekk avant muy noppi foofa la ko mbir mu fekk gis nañ koy julli avant muy sëlmal fa la ko mbir mu fekk noonu lañ gisee itam safaan ba kuy fecci wala kuy caaxaan kuy football kuy làmb loo bañul mu fekk la ci gaawal génn ci Sëñ Tuubaa nee na loo bañ dee fekk la ca teel a koo bàyyi ndax day ñëw te buy ñëw du tàggoo moom faatu moo tax ma ne wal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu za shawaxirin muxtarima faatu ci mbetteel lay ñëwee bari waana ku ne ci yittey adduna mu bett ko moo tax suñ borom wax ne wa ma tadri nafsun maza taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut amul benn bakkan boo xam ne mën naa toog fi ci adduna di wax ne man nangam laa fàggu ëllëg yu man xiyam amul benn bakkan boo xam ne itam mën na garanté ne man fii laay faatoo wala nii laay faatoo wala kañ laay faatoo amul benn bakkan bu mën a garanti yooyu kon mbokk yi góor góorlu jot na faatu dañ koy askanale ku wopp ñu ne jege na dee déedéet kooku mu gën a sori dee ki ko jegee mooy ki rep te ku rep bu repee du ko yëg loolu moo ci yéene man mën naa rep ànd ak nit ñi di dox fekk ab diggam jeex na ki wopp nag mbokk yi suñ boroom moo wër ay mbiram bu ko neexee wéral ko bu ko neexee mu faat ko fàttaliku leen itam dana lu jële ci càggante gu metti gi nu nekk càggante gu rëy gi nu nekk ba nga xam ne bàyyiwuñ xel suñ borom bàyyiwuñ xel jaamu yàlla mooy tonte wunu ci sunu biir waaja luñu bis bi itam fàttaliku dee dana lu jële ci càggante googu yi moo waral suñ borom ci suratul xasri mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad yéen nit ñi ragal leen yàlla te ngeen waajal xool lu ngeen di faggul kër googee ngeen jëm ëllëg yawmal xiyaam wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad bakkan mu ne nit ku ne na xalaat ci lan la dawal ci bàmmeelam lan la dawal ci bàmmeelam nit ku ne moo ko waral kee nelaw yonente bi daana wax ne akthiru min zikri hadimul lazzat dee leen bari li fàttaliku liy mabbu bànneex yi faatu mooy mabbu bànneex kër goo xam ne ni mu xumbee ambiance bi tubarkal la jekki-jekki ne salaw lu ko waral borom kër gaa faatu lu ko waral doom ja lu ko waral soxna sax lu ko waral mbokk yi mooy mabbu bànneex hadimul lazzat la ko yonente bi tudde akthiru min dikri haadimul lazzaat saaba yi ne ko lan mooy haadimul lazzaat mu ne mooy faatu neewoon na jàppoon na Abdoulaye ibn Omar ca mbagg ma ne ko kun fi dunya ka annaka garibun aw abiru sabil melal nii ci àdduna ab doxandéem wala nga mel ni kuy dox ci mbedd ba mu yàgg nga gis ab garab di ca noppul loolu mooy li ngay dund ci àdduna Sëñ Tuubaa neewoon na nit ki fi muy juddoo ak fi muy faatoo nee na noofu lay xëju fi waxuma la ak mooy yàlla am noofu lay xëju fi maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ñëw ci am tudd mu indi liir bi mu tudd ko ba nopp am ko sar xolle mu dafa yow gën a ñàkki teggin ñëw ci ab dëj dafa sar xolle ñu ne ko Fall lii du ab dëj ngénte la mu ne kay ab dëj la koo xam ne bis bi nga juddoo dañ laa sang ba nga set ñu sang la xool ki ñu gën a yaakaar ñu teg la ci ay loxo mu daal di noddu daal di liqaam bi nga faatoo dañ laa sangaat la encore xool ki gën a yaakaar ñu tër la ci kanamam mu kàbbara fi ñu noddeeg fi ñu liqaamee ak fi ñu kàbbaree loolu mooy dundu doomu aadama moo tax lu gàtt la moo tax mu ne diggante bii mbokk yi sar xolli ko ju fi ab dëj la doomu aadama ci dëj la nekk ci yox sirs ñu condamné ba noppi la léeg-léeg nga dégg ñooy di dañ koo condamné mooy lan dañ daa feebar ba ay fan a ko dese ñun ñëpp la loolu daal ñii dañ koo xam ñii xamuñu ko rek ñëpp la loolu daal ndax am na ko waxoon diggante li xaama ko kàbbar dinaa fi biral misaal mu tax ñëpp xam ak dund moytu mu sooy ab liir bu juddoo
imaam day nodd daldi li xaam raay nopp ba taf liw turam la raay nopp ba tudd turam teflil ko noonu nen ba jooy te bis bu juddoo duñ nodd duñ te li xaam imaam dafay jiitu kàbbar geesu bokk ya jooy diggante li xaama ngoog ak nodd waa ju xamul ci biir diggante bu yewoo gis lu koy tax a jooy waa ju nelaw ci biir diggante bu yewoo gis lu koy tax a jooy kon dindu doomu aadama mooy diggante fi muy nelaw fi ñuy kàbbare fi ñuy liqaame noddu liqaam ak fi ñuy kàbbare mooy dindu doomu aadama loolu nag bokk yi lu gàtt la loo xam ne dara xaju fi ay caaxaan xaju boo xam nag mooy yàlla fàttaliku ñoo ñii day dana la jural ak ragal yàlla ba tax nga tuub jëm ci sa borom tabaraka wa taala yonent bi aleyhi salaatu wasalaam daana wax ne di leen baril tuub man de bis bu set dinaa tuub juróom-ñaar fukki yoon fii mu wax ne bis bu set dinaa tuub téeméeri yoon te moom day suñ borom neewoon na ko inna fataxnaa laka fatxan mubina li yaxfira laka allaahu maa taqaddama min danbika wa maa taaxar yàlla jéggal na ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj waaye teewul ci tuub la dëkkoon Cheikhuna Ahmad al Xadim nee na ki texee di dëgg ci tam ki texee di dëgg mooy ki faatu yóbbaale bàkkaar fi mu ne judd ab jullit faatu yóbbaale bàkkaar fi ne loolu lu jafe la war a doon fi ne ab jullit daa war a sax ci tuub ba nga xam ne fu ko faatu fekk du yóbbaale benn bàkkaar ndax suñ borom yonte bi nee na saa borom du tëj buntu tuub li fekk jàmbaa ngi noyyi li fekk jàmbaa ngi noyyi rek bu tuubee suñu borom jéggal dañ bi nee na fal haaliku shaqiyu jiddan man xaraj min haadihi dunya bi zanbin wa xaraj min xayri tawbatin nusuucan lil ali subhanahu rabban li kursiyi ali bàkkaar yoo tuubul nga faatuwaale ko nee na mooy texee di mujj muy dëgg texee di moo tax ma ne woon gaaw leen ngeen tuub seeni bàkkaar te sax ko ëmbit ba la ñoo tëj buntu tuub bàyyi tayeel ak ñiig-ñiiglu ak xuus ci ay bàkkaar loolu màndargam texee di la tayeel ci jaamu yàlla yéex a tuub ak xuus ci bàkkaar loolu màndargam texee di la mbokk yi moo tax daana wax ne ndaw bu mu ne damay xaar ba doon mag doogu tuub ndax ndaw day faatu mag day faatu kon fi nga toll rek def dellu ci sa borom bu tuub léeg-léeg nag nga dégg ko naan man bu ma tuubee dama cay dellu ah kay ndax teg doomu aadama tax na ba léeg-léeg nga tuub da ca dellu waaye saa yoo tuubee delluwaat ca tuubatal saa yoo tuubee delluwaat ca tuubatal ndax suñ borom moo la bindee noonu Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam nee na jaam bi bu xamoon ni yàlla di bëggee ci moom bu tuubee dina sax ci ak tuub da ko misaalante koo xam ne daa war ci ak gilee moom def ci mbooleem la muy dund dem ba ci digg àll ba gileem nga réer ko mu tëddi nelaw gileem nga réer ko ba mu yewoo mu xool xam lu muy def na naa toog fii xaar fi dee ndax dëgg ba sori na ko sori boo xam ne te ci digg manding la nekk mu ne naa tëdd fii xaar fi faat ne mu tëdd nelaw ni gàmm rek yow gis gileem gi mu taxaw mu bég ba ne yow yàlla yow sama jaam bi man sa buur bi maa ngi lay sant nee na suñ borom dafa bég ci loolu lii nuru bokkaale nee na suñu da cee bég nee na axta min shiddatil farax waaye ji dafa bég ba juum ne yàlla yow sama jaam bi man sa buur bi maa ngi lay sant yonente bi nee na kooku na mu bégee yàllaa ko gën a bég ci jàmbu tuub kon tuub mbokk yi lu mat a bàyyi xel lu jar a bari la delluwaat ci suñ borom te jëf-jëf ju rafet suñ borom nee na àdduna ñëpp dañoo perte ñëpp ba mu des ñett wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr ñëpp dañoo perte ba mu des ñi gëm yàlla di jëf-jëf bu baax di dénkante ak muñ di dénkante yi nga xam ne mooy dëgg nee na ñooñu rek ñoo texee di wut ñu gis yëpp ci fekk tàng lañ nekk bu ko defee nag dina tax tam nga isaaf sa bopp lu am solo la mooy boo xëyee ba ngoon nga dugg ci ruq yow kese yow ak sa borom nga xalaat suba ba léegi li nga fi nekkee woon ndax lu baax la ak am safaan la bu dee lu baax la nga sant yàlla
te góorgóorlu ba dem safaan na nga tuub ko te seen bañee di ca dellu mooy xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu isaab seen bopp bala nu leen isaab dañ la dimbale itam nga mën a sàmmoonteeg sa waxtu bokk na ci li gën a seer ci lu ko doomu aadama bi mooy waxtoom noy yi ñuy noyyi gu génn saa borom wàññi na ko boo ca defee lu baax alhamdulilah boo ca deful dara perte nga ko boo ca defee ab saraan bi nga ko rëcc gu wex xat ni ko sëñ Sàmbay di waxee radiyallaahu anhu moo tax sëñ Tuubaa nee na ñu ne ci bàmmeel yi boo leen yeewoon laaj leen lu ñu gën a bëgg mooy dellu si woon adduna doonte as caala ñu mën koy jëf leen jariñ wa arqabul ashyaa lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw soyatan faqad li yamalu saalihatan tanfawhum in gafalu kon nag yow miy dund faxtani man baaqiya umrin qad mada bi xayri taatin wa min xayrin hada yow miy dund li nga dese ci fan xamoo nu mu toll rik rik jéem ko def ci jaamu yàlla tuub sa bàkkaar yi te góorgóorlu mbokk yi maa ngi doon dund léegi ne noyyi doomu aadama bi mooy li gën a seer ci kaw suuf sëñ bi nee na genn noyyi mën nga cee jënd yu wudul jeex waaye mën nga ko sàggane ba perte ko ëllëg man xëyam nga rëcc ko li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lan tanjali yumkinu an yashtari al kanza biha laa tataraha xayruhu fantabiha yow nga toog ci jotaay kese ne subhanallahi azim subhanallahi wa bihamdihi loolu rek su ne nii yonente bi nee na moo gën a diis ci balaas moom la yàlla gën a bëgg ñaari baat yooyu balaas yi teg ci yomal xiyam di ko peesee ba jëf yi nee na moo ci gën a diis kalimataani xafifataani saqilataani ala almisaan xabibataani ila rahman waaye nee na yiw yi day fees asamaan a suuf tam law aw tam la anima bay des samaa i wal ard bind yiw bi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ñaari baat yooyu rek nga am ci yiwu kon noonu yi kon sànq sa dund bokk na ci li ñàkk a fàttali ko fàttu du waral day tax nga dëkk ak yàlla ci sa xol lépp looy def mooy tax looy wax mooy tax looy jëflante moom nga cay bàyyi xel doo war kenn doo wuru kenn doo tappale doo nax kenn doo trian kenn lépp ci aw yoon nga koy teg loolu di fàttali ko gis boobu moo la koy may waaye day tax itam buy julli nga mën a teewul sa diggante sa borom wakun isa daqalta fi salaati ka misli saxsin kaana fil wufaat boo bëggee teewlu ci julli booy julli damay mel ni ku faatu mooy koo xam ne amatul ci àdduna dara xamatul ci àdduna dara ba keroog ngay sëlmal neen noonu nga war a mel day tax jaam bi sori ak mooy yàlla te mooy yàlla kat suñ mu saaka ne na sëñ Mbay Jaxate ne mooy yàlla baaxut ku koy def ak mujjam du rafet daa am ku mas yow gi sëñ bi ne ko damaa bëgg doon borom yi may sëñ bi ne ko bindal may mu bind may mu ne ko bindal dana ko bindal mooy mu def miin ak yaa mu ne ko maaska ak lonko mu maas ko mu ne ko jàngal mu ne ko moy mu ne ko foddal maaska ak lonko gi mu fodd ko mu doon may mu ne ko boo bàyyee lii ñëw ku bëgg doon boroomi may da ngay bàyyi ak mooy yàlla fàttaliku ñii itam day tax sa xol dund yonente bi nee na xol day xumaat di weñ bi ñuul di xumaat ñu ne ko da koy xaj ci ba mu weexaat mu ne zikrul mawt qiraatul quraan wa zikrul mawt jàng alxuraan ak fàttaliku dee loolu mooy xaj ci ab xol te xol bi saa yu xumaagee rek jaan bi yàqu na kenn mënatu ko defar fa waylun lil qaasiyati quluubuhum suñu borom nee na tuskare ñeel ñi nga xam ne seen xol dafa xumaag day tax itam dëddu adduna day tax nga dëddu adduna mbokk yi ab jaam Sëñ Tuubaa nee na kuñ tagg dëddu adduna tagg nañ la tagg wu gën a rëy fa kullu man madaxa bismi zuhd fa huwa mamduuhun bi kulli majdi képp kuñ ne dëddu adduna ku muy dëgg teraanga bi nga ko ji rek moom la dëddu adduna nag du ñàkk a sol bu baax du ñàkk dëkk fu baax du ñàkk a war oto bu baax waaye cib xol lay nekk lépp looy def yàlla mooy tax koy jëflante ak yàlla nga koy bàyyi xel day tax itam musiba ak balaa yi lay dal nii day def
boo feebaree da nga koy mën a muñ boo ñàkkee da nga koy mën a muñ loo dal nga mën ko muñ nag daal Seydina Ali nee na musiba moo xam ne adduna jii la yem nee na lu doyadi la musiba mi lay kay mooy musiba mu jëm àllaaxira moo tax Sëñ Tuubaa ne walaysa yasbiru ala al balaa'i illa alladi amana bil jazaa'i ku gëmul ne yàlla dina fay ëllëg yawmal qiyaam doo mën a muñ ay balaa day tax itam nga doylu alqanaatu kanzun laa yafni yonent bi nee na doylu mooy ndam bu dul jeex mooy trésor bu dul jeex boo xam ne mën nga cee def lu la soob te du ma si jeex ñoom ñi génn adduna it ñaa ngi leen ñaanal lu leen di jariñ la lii moom li ma doon wax léegi ñoom lay jariñ ñun ñi waaye ñi génn adduna nag li leen a jariñ mooy day tax ba suñu borom musal leen ci mbugalum bàmmeel mbokk yi bàmmeel kër gu xat la kër gu lëndëm la kër gu wéet la kër gu raglu la kër la koo xam ne benn bu doon rawdun min riyaadil janna wala bu doon xufratun min xufari naar bu doon kërul aljana wala bu doon kàmbuk sawara te musiba mu fa xas tàmbalee bu jeex ba keroog ngay tàmbi sawara musiba bu fa xas xéewal bu fa xas tàmbalee doo ci jógee ba keroog ngay tàbbi aljana buñ masaa denc kenn ba yoon tey wax ne maanaam istaghfiru li aqikum hada jéggul leen seen mbokk nii ndax fi ñu toll ñu koy laaj mbokk yi saa yu dencee ab néew ba nañu fay jógee ni ñuy teppese suñ dàll yi di dem ñu koy dégg ñaara malaaka dañuy ñëw yoo xam ne malaaka yi sax dañ leen a ragal yëkkati ko ni ko dëjj ci biir bàmmeel bu bëgg a jóg daw naj ko téye ko njubaa nee na seen bët ya daa mel ni ak melax seen kàddu ga daa mel ni ak dënn ñu jàkkaarloo yow di wax ak yow luñ lay laaj ñeenti question boo ko trouvé sa problème jeex na boo ko trouvé wut nag say problème fa lay tàmbali muy man rabbuka kuy sa borom na fekkoon nga gëm yàlla di ko jaamu boo man nag yu gi sam yeneen na fekkoon ngay roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg ko di topp sunnaam ba maa kitaabu lan mooy sa téere na fekkoon nga gëm alxuraan di ko jàng di fexe sa njaboot jàng ko bu la rawee di jëflanteeg ñoom alxuraan loo man ci bu baax nga ko def boo maa diinu ko mooy sa lan mooy sa diine ñeent yi mooy ñeenti question yi ñuy laaj bañ la ko laajee nga trouvé ko amatoo problème boo ko trouvé wul nag la dal boobaa foofu lay tàmbalee Hamza TV. seen chaîne bi ngeen taam Hamza TV. ñu koy wax seen Hamza TV. seen numéro bi Hamza TV. Hamza TV. seenu bay Hamza. jërëjëf seen bopp te xam ne am ngeen lu jafe yéen ñi suñ borom boole ngeen di liggéeyal sëñ Touba ñoo ngi sant yàlla télé bi yàlla na jëm kanam yàlla na ko sëñ Touba yokk lu fi waay ñaan yàlla na ko suñu borom yeggale yàlla na suñu borom fat aajo yi yàlla def leen mag te def leen magi lislaam barke leen lu fi waay ñaan rek yàlla na ko suñu borom yeggale ñi ci kaw yàlla na leen suñu borom defal xéewal yu saawaan baawaan. Hamza TV. seenu bay Hamza. ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma wàcc bañ ma sàkk may ku amul manoon nga ma sàkk def ma ceddo may ku gëmul manoon nga ma sàkk def ma lu busil ma xatax manoon nga ma sàkk def ma